alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokki jullit yi ñu ngi nuyoo l'islam bi gën a tedd muy assalamu alaikum wa rahmatullah. di ñaan kaddu yi fekk leen ci jàmm, yàlla mi borom jàmm yàlla nañu dolli jàmmam ji. ndaxte jàmm jooji saa bu ko jullit bi amee mooy li koy may mu mën a jaamu boromam ci nim ko bëgge. waaye yàlla nañu yàlla may wér ak ndimbalal borom bi ba lépp looy mébét nga mën koo yeggale ci àdduna, waaye na doon lu taseeg bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala. mbokk yi ñu bàyyi xel lii du nattu te du wees benn jullit. ñu ko yàlla teg yal na leen ko yàlla teggil oyofal leen ko ba ñu génn ca ci jàmm ba nekkaat ci seen yoon. waaye ñi ko yàlla tegul yal na leen yàlla su borom muccal. kon nag tey jii ndeysaan mbokk yi ñu fàttalante ne am na koo xam ne de daana mënal boppam, am na koo xam ne daana solu ba jekk, am na koo xam ne daana wax di jëf di lijjanti di dem di dikk di ànd ak xaritam, am na koo xam ne lépp lu nekkaan ci këram moo ko daa def, am na koo xam ne moo yoroon njabootam bu xëyee mënal leen dara di leen sang di leen jox ñu lekk ba suur, man leen a yar di leen ci wetam. tey ji nattu dal na ñooñu ñëpp. mbokk yi ñuy gis lu yéeme nag ci suñu jamono ji, loo xam ne ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokki góor ñi point bi ñoo ko am. ana nan lañuy àndeeg nit keroog ba nga koy dem di ko ñaani wala nga di ko bëgg, nanga ko fekke woon ca taaram, ca setam, ca manal boppam, ca siluiseem, bëgg gën ko bëggoon ba wax ko mu tontu la mbëggeel gu ko raw. ngeen nekk ci àdduna di jëflante di dund ci seen biir kër ba yàlla dogal tey mu may ko njaboot. bam ko mayee njaboot googu feebar dab ko mu feebar. loolu yëpp nekk natt boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ci jaamuloo yàlla ñaar ñi ko séq. yow mbokk borom kër, lu tax nga dëddu si soxna te mu doonoon koo bëgg? lu tax nga dëddu sa yaayi doom te mu doonoon koo xam ne da ngeen daa ànd di yëkkateendoo di dóorandoo? yow mbokk borom kër, lu tax nga dëddu si soxna ci lépp dem ba mel ne da ko ragal, mu wéet di xalaat di xool njaboot gi di jooy, nga dem ba mënatoo lenn ci sa liggéeyu kër, mënatoo lenn ci sa njaboot, dem sax ba sa borom kër da lay dëddu duuti la wéttali ci la nga xam ne yéen a ko seqoon. moo ne ki feebar de moo gën a aajowoo ku koy wéttali ci biir kër gi. ki feebar bu dendeeg borom këram muy ñaan ak di dalal xelam ak di ko fàttali ya paase ñi di ko dund, loolu day neexal xol. waaye naka la feebar di la nuyoo nga boole ko mettit wa ak jaaxle ga ak wéet ga, far ka nga xam ne moo la indi ci biir kër gi mënatoo koo teg bët, wala su lay nuyu ci buntu néeg bi lay taxaw, wala soo demee da nga toog ñaari fan, walaay boo ko séenee da ngaa dégg kàddoom ci biir perron bi wala mu taxaw ci buntu bi. mbokki borom kër yi, kooku moo nekkoon ki nga bëggoon takk ko indi ko ci kër gi, waaye booba dara dalu ko. waaye ndogal du wees ci bépp jullit diirëb yaa ngi dund. mën naa dal ko jigéen ki, mën naa dal ko góor ki. mbokk yi kii nag
dogal li ko dal dafay metti ndaxte feebar ba sa cër yépp teewu loo def dañ la koy defal yal nañu ci yàlla musal waaye ñi mu dal yal na leen ko yàlla teggil yal na leen yàlla may ñoo xam ne ay taxaw yoo xam dañ leen yërëm yiir leen natt ko ci seen bopp ba naqar wa du bari ndax bu doonee jaam boo xam ne ku gëm yàlla la kooka dina ko mën a supporter ànd ak góor goo xam ne ku gëm yàlla la ndaxte dina ko wéttali tey jii nag yaa ngay gis góor goo xam ne day abandonné sa soxna abandonné njabootam mépp ko yóbbulaat ca kër ay waajuram ne kii kat mënatuma ci dara dafa feebar ci ay mbokkam la war a nekk loola de am na fu muy yegg war naa mën a nekk waaye yow ku góor ki waroo faa gëj waroo di gëj di wéttali ko waroo daw li nga xam ne mooy ay ordonnance am mooy ndimbal li nga seq ak moom jaamul yàlla ci kooku te xam ne sab natt ci àdduna kat loolu ci la bokk waaye yow borom kër bi ba jigéen ji melee noonu wéet lool ci àdduna daan man te mënatul daan la jëfal te jëfatul mënatu te jot sax bànneex ba nga xam ne moom lay seq ak yow xel maa ngi koy xalaat ndax xam na ko waaye xel maa ngay xalaat sama njaboot gi mu bàyyi nii xel maa ngay xalaat lu tax sama borom kër bi mënatu te toog ci sama wet wéttali ma mbaa fu ma jëm mu ànd faak man xanaa daal di takk nag ñaari soxnaam nekk ca di déelam dundam buñ nekkee ci perang bi nee na xaqataay ak reetaan yi nee na bàyyi wuñ xel ki tëdd ci biir néeg bi te loola góor day waroon nga am loola lu toll ne gàcca ñuy dégg sax kuy wax ci waxi bànneex mbaa kuy wax ci waxi àdduna ñu di ko nëbb ut foo xam ne fa la ñuy daje donte kenn du leen ko tere waaye loolee ko dal de daa jombul kenn ci àdduna mbokki soxna yi am na soxna yoo xam ne boo leen tiimoon ci seen feebar bi nga xam ne suñ borom mooy def lu ko soob waaye yow mi defe ne yaa moom sa doole yow yaa man yaa war a défilé wu yaa war a waxtaan yaa war a def sax dem ba yëngu ay xarakaat yoo xam ne ndeysaan ki toog ci kër gi seddu leen ko ci bàyyi ga ngeen ko bàyyi ba mbokkam yi ñëw yor ko ci biir kër gi yoraale njabootam nee na day toog ba yàgg moom ki ko yor génn na tey ngeen a ragal yàlla ndax lii dal sama rakk ji day jombul kenn ci yéen te dund gu paaseegul lu nekk xaj na ci bu borom kër bi ñëwee jubal ci soxna yi day fëgg bunt bi ne ko kaay wuyu diw dalaa soxla mu ne ko waaw baax na dégg naa ko nee na du ñëw mbokk yi ba timis jot sama rakk tëdd ci lal bi di jooy rangooñ yi di sotti ànd ak metti itam muy laaj lan moo tax ma di ko woo ñëwul wuy si ma ndax su dul dara bu wàccee war naa ñëw ba ci sama lal bi mu toog nuyu ma jàmm sante ak man laaj ma sama xaal muy laaj ma sama wér-gu-yaram loolee sax day médicament la ci man boo xam ne mën naa faj lu bari ci man ndax mbokk yi saa bu xel dalee xol day féex yaram day pratiquer jëf yoo xam ne day ànd ak féex ak texeeg àdduna waaye yëgal ne yow mi nekk ci àdduna te jàpp ne dara daluma de ku feebar yaa feebar te am na di def ay manifestation yoo xam ne sa moroom mi ci kër gi tëdd moom nga ci jublu di def xeeti ñaawalaate yoo xam ne sa bopp nga koy def wallahi ka tëdd day tëdd na waaye fàttalikul ne ki ko tëral kenn la te mën na laa tëral njaboot googu moom nee na man mi fi nekkoon su ma xëyee saabu boo xam ne ci laa leen di sang sax bu jeexee damay dem ba ci borom kër bi li muy wax dégg naa ko laajal diw moom dama koy laaj mbokki
juug sama fóot mi ba mën naa am ay côté midi la ma koy indil dama koy takkaat yére yi ba xëy suba dog koo fóot. nee na mbokk yi lekk googi dem na ba lekk gi ndeysaan yenn ceeb yeeg li ñuy togg mënu koo lekk lenn lañ dëkke woon mooy mu commencé di def ruy. xool leen kuy naan ruy bis bu nekk ñuy lekk ca ceeb baag yàpp waag ginaar yaag lépp nga di ko xalaat doonoon koo xam ne yaaka daa togg di ko teg di ko nduggi di ko organiser te yàlla na toola nii. yéen ñi nga xam ne yéen a ca nekk bu ngeen ni tiim ca reer ba wala ca añ ba di xaqataay di wax waxtaanu àdduna di bëggee ci seen biir bàyyi leen xel seen mbokk moom yi xam na li ko dal jomb leen yéen ñooñi di ree tey bëgg. am na yoo xam ne du sutura am na yoo xam ne du teggin am na yoo xam ne ab jullit du ko def moroomu jullitam surtout jigéen. te jigéen day saa bu moroomam feebaree ba tëdd ba mënatul am na ñenn ci jigéen ñi dañ koy def puukare dañ koy bége ndam ba la nga xam ne moom la séq ak borom këram muy aye sax jigéen ja duutu ko def dañ koy bàyyi. loolu nag la ñuy wax ni góor ñëpp nañ ciy bàyyi xel. jigéen bu feebaree day bëgg borom këram jege ko day bëgg muy waxtaan ak moom day bëgg mu tiim ko di ko ñaanal day bëgg mu yërëm ko day bëgg fu mu jëm ànd ak moom waaye bu ñu lay yóbbu sax hôpital say mbokk kese lay doon la muy yëkkati di leen ko jox lu néew la da ngay yëg ne la ñuy wuti mënuñu ko wala ca des ay mbokk ma koy def. mbokk yi mu dem ba dund ga metti lool feebar bi gën a yokk waaye ni ñu koy def ber nit ñi di daw sax li mu nekk defe ne mel ne day wàlle. mbokk yi ñu mujj ko yóbbu ci kër waajuram mu jigéen mu ànd ak magam jooju ko yoroon ci kër gi ngir bu demee foofu ku nekk man caa jàpp. mu ne nag njaboot gi du dem dañ koy bàyyi ci kër gi mu ñaan ne sama njaboot na may topp diirab may nekk ci àdduna damay gis sama njaboot gi suma xëyee. mbokk yi lii ku ne mettiwul booba danga ko dundul ñi ngi ñaan yàlla mu musla ci de waaye ñi ngi ñaan yàlla képp koo xam ne dalu la bul defe ne sa kàttan googu nga yor yaa ko moom yaa ko mënal sa bopp déedéet dafa neex borom bi. bul yaakaar ne koo kii tëdd moo ko teg boppam déedéet dañ ko koo teg. bul yaakaar ne man nga nekk ci àdduna nekk ci li la neex ba faatu dem fa la neex déedéet am na ci yoo xam ne ay bakkaar la yoo xam ne séq nga kook sa mbokk jullit moom. nit ki bu demee ba kër gi yéen ñoo ngeen nekk fi nekk ñaar kenn ku nekk waroon a yor moroomam bu kii duggee tey boo liggéey ka ca des dugg ngeen am yërmande ci moom di ko jox ba di ko jox lum leen laajul ngir bëgg xolam di féex ba keroog mu lay won ginnaaw nga dem sax ba mu wér. te am na ñoo xam ne noonu lañ dundee ak seeni mbokki dëkkandoo yoo xam ne feebar daloon na leen ba yàlla dogal ñu wér. ñooñu tey ay xarit lañ yoo xam ne kenn duutu ci jël sa moroom di ko teg fee ndax da ngeen am foo leen jaar ngi ñu yor ko yor bu rafet di ko jox ak ayam di ko toggal la nga xam ne moom la bëgg ku ayee da nga indi loo xam ne loolee la war a lekk tey dañ ko koy laaj. mbokk yi di ko yóbbu hôpital ba di dajale liñ mën ak liñ mënul lépp ba dem na am na ci koo xam ne nee na bindal nañ ko analyse bu cher boo xam ne te leer na ma ne sama jëkkër ji amu ko ma génnee sama bàgg or dem jaay ko ñoo jox ko sama mbokk jigéen moom. nee na jënd ca analyse ba fay ko ci jënd ci ordonnance bi ñëw toog di jooy ci sama néeg. lu tax mooy yërëm ko ak ni ma ko gisee ak ni mu mënee woon ni mu mënale woon boppam ni mu sete woon ni mu amee woon yërmande ci kër gi ni mu ñu daa muñale ñun ñu ko fekk si daanan ko laaj mu ñuy jox te fekk na sax sëriñ bi duñu ko jox daana yiir suñu kër gi te fekk na lépp ci dooleem la koy def
motax bi mu tëddee suñu kër ñëpp ko yëk njaboot gi ñëpp di ñaan kenn ku nekk taxaw ko ci côté bu ne yërëm ko tek ci waaye daf mujj na ba mën a jógal boppam mujj na bay dox mujj na macha allah ba suñu borom delloowaat ko kattan gi nga xam ne amoon na ko nee na muy dund ci loolu ba ku mu gis ñu dégg na dafa feebar nee na yéreem sax daf koy jaay ngir dem di dimbali kooku nee na bëgg mu jóg xam ngeen lu tax mooy da cay jaar te dafa woon ne duutu jóg waaye ñaani doomi aadama yi mën na laa yëkkati boo jiitalee mbaax ga mbaax googee mu jiitaloon yërëm ñëpp yiir ñëpp bëgg ñëpp ñamu nekkal doon ñu baax ñoo xam ne yëg nañ lam leen doon defal ndax àdduna li ci gën a neex du question kër la wala oto la wala bien yi déedéet li ci gën a neex mooy ak yëg nga yëg ne diw mii mi ngi may muñal yow ko góor ki loolu doy na sëkk ñenn ci soxna yi wala ñëpp sax nga yëg ne kii kat li muy def man mii la ko defal loolu sa ordonnance la mbokk yi nga yëg ne kii kat fi mu toll naa ko delloosil mbaaxam ya nga xam ne moom la daa def jëfam yu rafet yi nga xam ne jëflante na kook man dimbale geeg muñ geeg yiir gi ma yiir ma di ko fàttali mu tëdd ci lal loolu mën naa faj ki nekk ci kaw lal bi day jóg waaye dëddu gi moo metti nañ leen fàttaliku ne doomu aadama boo ko dëddoo ci lépp rek mooy yaa nga yokk li ko dal ana yërmande ji nga xam ne dafa war a tasaaroo ci biir kër gi ci ñaari way dencante góor gi yow mi yor keneen di bége ne man kanaaw kee moom pare naa ci naa bége ci kii xamoo lu lay dab ëllëg geesul sa soxna soosu te xam ne yaa ko jële woon ci kër baayam takk ko bëgg ko indi ko ci kër gi yàlla dogal ci moom natt nga war koo yiir suturaal ko dend ak moom di ko jox li mu bëgg ndax xam ne ka tollu foofee yow rekk la am yaay ndeyam yaay baayam yaay nijaayam yaay léppam guddi ñëw mu jaay léppam gàddu yi bagaasam ñëw sotti ko sa kër waajur toog ne yow lay sëyal di jàng jikko ya muy metti di déglu jëf ya muy metti di fas yéene dëkk ci kër gi muy metti teg ya di metti naqar ya di bari te loolee ko dalkat boo ko seetee naqar yu bari ci biir kër gi mu di ko muñ moo koy waral te am na ci yoo xam ne danga ko yëg waaye ya metti dëgg du la ko mën a wax da koy muñ ba loola far ko fekk kon loolee bu dajee ci moom te kam doon muñal far ka woon ginnaaw boobu feebar day yokk mbokk yi abandonné feebar yi metti na ci ñëpp bàyyi xel muy yow mi nekk ci kër gi muy sa nawle del conseiller sa borom kër mu fonk ki nga xam ne moo nekk ci biir kër gi te nattu dal ko yow mi nga xam ne yaay borom kër bi geesul te xam ne kii yaay kilifaam ëllëg dinañ la laaj liñ la tegoon ci charte yi nga xam ne moom nga séq ak moom bàyyi leen xel ne feebar dara du ko faj lu dul dalal xel mi même bu ca demee xelam dal na yëg na ne ñëpp am nañ cofeel ci moom bàyyi nañ ko xel waaye ndogal a dikk waaye di faatu di yóbbaale mer moo xam ne ci kër gi la jóge jëf yu ñaaw yoo xam ne yaa ngi ko yóbbaale mettitu xol yoo xam ne dañoo continuer di la ko teg te yaa ngi ci kaw lal bi mel na ñoo xamante ne li mu nekkee dañ koo neex loolu am na waaye booba xamoo kan mooy sa borom bis dina ñëw mu wéet ak yow ba nga xam ne yow rekk la wéetal keneen a ngi nii ci koo xamante ne ci feebar la nekk kooku nattu ay bët moo ko dal mbokk yi lu gën a metti mooy bëgg daa gis te gisatoo daa dox te doxatoo boo demee sax dox te doxatoo sax benn baaxu ci war a manqué waaye boo demee ba dox mënatoo ko sax del gis waaye boo gisul mooy dox ba fu mu jaar wàññeeku di gis sa njaboot ba yàgg gisatoo leen bu ñuy wax ak yow dañ lay laal di def yépp waaye doo ci gis kenn kooku nattu ay bët ko dal waaye nag mu nekk koo xam ne misaal la ci ñi nga xam ne daf leen a dab
nee na man sama borom kër de bi may takk expliqué woon naa ko ne ko man de wéruma sama bët yi daf may ñëwal expliqué ko lépp li nekk ci yaramam ci feebar mu ne ko dama ciy jaamu yàlla lii ngay wax nattu borom bi la ci yow te ab jullit dafa war a nangu lii di nattu xool leen góor ñi ni ñu wuutee am na góor ñoo xam ne bu seen jabar tolloo foofu ci feebar yow pare nañ ca yow ña ngay mel ne ñoo xam dañ leen ubbi leneen ndax am may nañ leen ñu takk ba 9 waaye kii dafa ànd ak soxnaam uuf ko yiir ko wéttali ko jaamu ci moom yàlla ba nee na sama ñàkk bët yii day nee na xalaatuma ko benn yoon ndax saa su nekk mi ngi may bégal daf may sax expliquer diw tey lii la sol nii la mel xale bi dafa nangam nee na lépp maa ngi ci kaw lal bi féex gis ko ni muy àndeek sama njaboot gi gis leen ni muy waxtaaneek ñoom gis ni mu leen di jàppalee gis ni mu leen di indile ay mbir te loolu yëpp day ñëw détailleel ma lépp maa ngi faju nag ba nga xam ne maa ngi am lu may séen ci jamono yi ci samay bët mbokk yi ngeen di ñaanal ñi feebar te tollu foofu ku julli del wax suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci feebar wala ñu nekk ci hôpitaux yi ba ñu nekk ci kër yi yal na leen yàlla saafara yëkkati leen bañ dellu ca seen mission ndax ku sañoon continuer ca sa gis-gis ca say dox ca say yitte ca say jëflante jaamu ca yàlla waaye nee na man nangu lool nattu bi lu tax mooy dama gëm ne suñu borom subhanahu wa taala boole na ma ku baax tey de mënoon naa dem ba gisatuma mu daal di may bàyyi delloo waat ma ci sama kër yi waajur boole ma ak sama njaboot ñu nekk te bu boobaa sama waajur wu jigéen dina jël responsabilité bépp ndax yërëm gum ma yërëm boole ci nag mbokk yi lu mu am daggee na ko ordonnance ba léegi maa ngi seen bis bi ma njëkkee seen sama doom ju jigéen ji xam li mu sol ak namm gi ma ko namm ma gis sama borom kër bi ni mu toogee ci sama wet kanam gi di leer ci man nee na ma tëdd ci kawam di jooy waaye di sant yàlla nan ko nañu bokk sant yàlla muñ gi nga ma muñal ci at yii paase ngir sama bët yi lëndëmoon dem nga ba amatoo la nga amoon ngir sama feebar bi waaye muñal nga ma ba ma gis lu ma gisul woon loola moo ëpp fuuf alal waaye nee na mi ngi ñaan yàlla képp koo xam ne déglu nga lii nga ne borom këram boobu yal na yàlla guddal fanam te delloo sil ko lépp lu mu ñàkkoon nee na kooku duutu def mukk ci àdduna lu may naqari bu boole woon 3 jabar wàccee ndoo ko ci bis bi man du ma ne nee na lu defoon tey jii jéng bàyyi ma nee na duutuma def lu tax mbokk yi mooy metti woon na ay guddi ay bëccëg waaye mu ànd ak man utul keneen teg ci wetam de moom daf ne woon ne sama feebar mooy ñaareelam mbokk yi su ma masaana dugal ci biir sang ma ba ñëw indi lekk gi di waxtaan ak man may lekk ba suur boo leen ma gisee du jeexaay maa ngi sant yàlla yaram mu naat woo xam ne dama yéemu lépp loo xam ne borom kër bu wéetee dina ko def ak soxnaam nee na sama borom kër boobu dama ko daa defal man dafa meloon ne feebar bi nekkul loo xam ne lu may sentir la dafa nekk ci man rek waaye sentiratuma ko li yées mooy toll foofu di sentir li nekk ci sa yaram bëgg a gis mënoo gis bëgg a jëf mënoo jëf bëgg a dem mënoo dem nee na mbokk yi nañ fàttaliku ñett yooyu te loolu yëpp suñ borom a ko yoral boppam waaye góor gii de sama njaboot muy sama taaw bu ma ne ko yow de maa ngi lay gis mu ne nañ sant yàlla waaye sant sama papa yaay sama papa musulaa sori musulaa abandonné musulaa wax baat buy naqari musuñoo def lu ñu naqari lu dul di ñu neexal dañu daa topp di ñu laaj di ñu jox
bay ñëw naan lépp loo leen manqué te waxu leen ma ko seen yaay day wér maa ngi koy ñaan borom bi te séq naag moom teraanga joo xam ne ak ngor bëgguma mu wér mukk ngeen koy nettali loo xam ne man def naa ko muy lu ñaaw papa da ngay takk keneen bu ko defee bu ñëwee mu nekk suñu tante di ñu wéttali mu ne ko man sa feebaru yaay bi mooy sama ñaareel ba keroog yàlla di ko yëkkati te dama am yaakaar ne day wér lu ma am dinaa ko ci def waaye yéen dund leen rek dund goo xamante ne da ngeen yëg ne seen ñaari waajur yépp a ngi fi sa yaay maa ko bëggaloon sama bopp keroog ba ma ko gisee boobu xawma woon sax na lii mi ngi ci moom mbëggeel googee ak cofeel googee moo dëggu nag ci sama xol nit boo ko bëggee bu feebaree da ngay bëgg mu jóg nit boo ko bëggee bu yëgee mettit da nga koy yëg nit boo ko bëggee doo nangu muy wéet nit boo ko bëggee da ngay taxaw ci ay situation tey jii ma nga ne bët yee commencé di gisaat waaye googu góor amul gàcc kooko dundul dundu gàcce de gisiinu soxnaam soosee du ca rusa taxaw di damu wax daf ko bàkku nañ leen xam ne bëggante bi balaa leer dara dal la te yooyu natt yépp suñ boroom lay soob gis ngeen ni mu ko dindee waaye ana lan la doon xool góor googu suñ boroom a ko teg natt boobu waaye am na lum ko bëggal doonte loolu noonu yóbbu na lu bari ci alalam ak taam ak xalaatam waaye tey la ko koy delloo ba mel ne day doog a commencé kooku mooy borom bi subhanahu wa taala ndax bu la tegee nattu day bëgg nga muñ ko day bëgg nga muñ ko ba la tax mu indil la ko góor googu loolu la doon dund nekk jullit nag xàqan xamit ne nag doomu aadama yàlla moo la dénk ji jigéen bam la koy may dara sikkul ci moom waaye ba dara sikkee ci moom nga sànni ko toroxal ko wéetal ko dunduloo ko beneen feebar muy wéetaayu borom kër ak abandonné kooku doy na feebar sëkk mbokki borom kër yi roy leen ci borom kër bi tey de këram nga ku fa dem ku ñëw benn baat la ñaan yi kenn mën laa wax te noonee la xéewal ya di ubbeekoo noonu la ko jàmm masha Allah di wëre tey soxnaam soosu danaan ñokket sangu nee na sañ sa ba jekk lal sama lal bi di gis nee na guddi googu kenn mësu ko wax ndax mbégte gën ci dund ma nag moom nee na mënuma koo wax bi ma gisee sama bopp muy sama jëmm dama kontaan jeexuma mbokk yi furwaasewuma rasuma defuma lenn lu dul nag mu yor ma fu yorin bu rafet boo xamante ne bii maa ngi rafet ci kanamam ndeysaan nee na xool sama borom kër bi am na sax nu mu meloon ci avant may ñàkk a gis waaye yaram wi xaw naa daw ma ne nag kenn duma ko dàq samay tànk tëlewul de mën naa lépp lu ma war a def waaye jëmmi bët yi kese moo nekkoon problème bi lum ci dajul hôpital ndimbal dem na ca ndax cher gu mu cher waaye yàlla suturaal na ko ba lii deñ daana toog ba guddi muy ñaan ma di ko seen muy ñaan ba 5 heures du matin nee na musu ko jëlal li ma tëdd ci sama feebar bi yépp bi ma wéree dama yëg ne sama ñaanu borom kër googu sama ñaanu waajur yi da ñëw na ñaanu mbokki julli di ñëw na waaye sama ñaanu borom kër boobu nga xam ne ci xolam la ko daa tibbe ñëw na maa ngi tàllal samay loxo mbokk yi ngeen dollee ñaan ba li mu ma lebal ma fay ko noonu mu mel tey fas naa yéene duutu am ci man mukk lu may naqari man dara mënatu koy jëf lu may naqari ci àdduna ndax fi mu ma teg ndax ku feebar ordonnance wa njëkk ci yow mooy ña nga nekkal fonk la xam sa feebar gëm la nattu bi nangu ko ca saasa di ci jëf di ci dox sama yaay nee na man sonn ma woon ci sa feebar daanaa toog ba yàgg ma ñëw seet si la rek su ma ñëwee damay fekk xale yi set wicc seen njàng daf ko toppatoo ba mu yegg buy liggéeyi damay defar ba mu baax mu wax ma yi nga xam ne moom la fi bàyyi yépp bu ñëwee fekkaat ma day toog ak man waxtaan indil ma yoo xamante ne bii cadeau sax dama ko daa indil ci sama biir bët yooyu ma amul di ma wax ne lii laa la jëndal nii la mel
te lu ma masaana defal ndeysaan def na ko ci portable bi kere ba mu ñëwee ma gis ko mu ñëw indil ma lépp defal ma ko nee na di ma ko won di ma won yi fi passé yi mu xottil xale yi li mu def nee na ma bég ndax yooyu gisuma ko woon waaye nee na dafa bëggoon su ma gisee ma xam ne loo passé nii lañ meloon nekkuñu woon ci ay tumuranke kon mbokk yi ñii mat nañu roy de li ñu gis de ci ñu feebar ñu abandonné leen kenn xamul nu mu toll te ab jullit kaamil du def loolu mukk ci àdduna sa soxna bu feebaree danga ko war a jege ñooru ko taxawu ko geral la sax nga sa dund nga fréquenté ko ci ngir lan jëmmi borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leen boole bul damu mukk ne man pare naa ci kii duutu am njëriñ ak a mën a wér am na ñoo xam ne buñ tëddee ci fe dañuy wér ba nekkaat ca la ñu nekkoon melaat nañu meloon waaye cëy boo xamee ne da nga koo abandonné ba mu wér kon nga xam ne jigéen soxna soo gis fulla ak fayda am nañ ko de waaye ku leen abandonné pare nañ ci say mbir ndax dafa métti abandonné ci feebar moom mooy li yées moom ci àdduna moom métti na ci fépp waaye foofu moom moo ci raw moom waaye tey jii couple bi ak njabootam dafa am ci moom cofeel ñoom ñëpp na nekk ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci li leen seen papa di teg ku ne bëgg a faj sa yaay ndeysaan ku nekk bëgg a jàppale sa papa ñu doon ñu am jom tey ba mu muree ba bët yee yàlla leeral ko fekk na ak njabootam ci njàng yu kawe kon tey jii ñooñu bu ñu demee ba yàlla def ci ñoom ay xéewal kooku dundam googu ak li gone yi di def ci moom kooku da koy damoo nag xam ne moo ko liggéey te nday jooju du too digg benn problème ndax am na fuñ jaar waaye yàlla dina teg nattu ngir bëgg a xam ñaar ñi ànd ba xam dañuy naxante wala dañuy gëm-gëm lu seen boroom wala kii li muy jëf gëmu ko te am na ci ñoo xam ne noonu la ñu mel tey am na koo xam ne ku ñu abandonné mu feebar day jooy ba rangooñ yi dafa am aw yoon wu muy jaar te mënta faatu ndax yàgg gëmul ne tamit dina wér wala gëm na ne dina wér waaye ma ngay xalaat ni ñu ko abandonné ak nam doon nekkee ak borom këram tey ma nga takkaat ñeneen yor ñeneen nekk ci leneen ndeysaan nga jël ka nga xam ne ku dem xolam yow rekk ca nekk yow rekk la bëgg yow rekk lay xalaat te tey jii wan nga ko ginnaaw nañ leen di rafetal di jëmale ci soxna yi bu ñu tolloo foofu wala borom kër yi feebar di leen ci ñëw incha allah kenn ku nekk bàyyi xel ne nattu du wees diireb yaa ngi dund ci kaw suuf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. soxna Ulay maa ngi lay nuyu di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci sa loxo nga daal di koy wàccee ci soxna yi wàcc yëpp ndeysaan joxe seen xalaat dee leen yëg ne bu ñu fi sànnee kàddu yu mel nii am na ñuy déglu seeni xalaat ngir loolee ñu mën ci di féexe di wéttalante ak yéen dee leen génn di sànni kàddu yi tuyaabay kese la ndax ki mën a wax lu baax génnal wax lu baax sarax la ki nga xam ne lu mu wax safaan la yow noppil mooy li gën waaye bàyyi leen xel ne mbokki jigéen ñi am na ñoo xam ne ñi ngi tëdd ci lal yi jël vocal yi di ko wéttalikoo bu ñu demee bay sori wala naqar ya di dem wala mettit wa di tar buñ dégloo seen mbokki jigéen ñi dañuy daal di féex tane ndax ña ngay yëg ne kat am na ñoo xam ne xam nañ li ma dal xam nañ la ca war waaye bokki jullit lañ yoo xam ne ñoo bokk fii ñuy daje di fi féexalante suñuy xol di fi weccaxndikoonte suñuy xalaat di fi wéttalante tey jii te bokkuñu fu ñu toog loolu bokk na ci li delloo si yooyu jigéen ñu xam ne jigéen ak jigéen yàgg nañoo tegante naqar soxna Ulay waaye dama gëm ne musta am njariñ gisaguma benn résultat buñ ci wone buy wane ne lii kat bañ ko defee am na njariñ ñaareel bi nga wax lu am solo ne man dama xamul góor ñi dañoo dem ba li ñuy def aska ñoo ko tey waaw deuxième sëy bi de moom booy xool ci société bi moo gën a fes muy dem ci sëriñ yi
léegi de dem nañ ba wóolootuñ seen bopp mënatuñoo sëyal seen bopp ci kër yi mënatuñoo jëflante ci biir kër gi lu dul ne dañoo dem takki ndimbal loolu mbaa ñu naan ko loolu moo leen di may conseil tranquille yal nañ ci yàlla musal yow sama mbokk jigéen moom it di jëfandikoo loolu ba tax nga am yenn yooy gis yu lay dëggalal ne man lii may def su ma ko deful woon ba tey kon waxatuñ ko ne la leer na du yàgg te bis bu ko borom bi nangoo ndax moom lu am ànd na ca lu am rek da cay ànd mu am bu ca àndul du am kon danga ci dund ci at mi benn weer ci neex-neex boo ca dundee sax at yëgal ne da nga dund fukki at yoo xam ne at moomu dutoo bëgg lu ko tudd kon ñu bàyyi xel ne bu fekkente ne ñàkk tey la yow mi nga xam ne yaa ngi ci teggil sa tànk daw tuubi te xam ne dee lu jege la moog dund sorewuñ waaye teggil sa tànk ci natt yu métti yooyu nga xam ne say mbokki jullit a nga koy dund ba far ca faatu da ngay gis lu mel noonu dal nit ba mu faatu ca loolu ñu denc ko ñu baree bari ñu ngi ci armeel yi de jigéen ñi boo leen fëggoon dem de day am waaye bokk na ci naqar yi ñu yóbbaale yi ñu attanatul te lu mel nii moo koy waral jigéen a ngi sëy ci biir kër gi tey jii ñu taqale koog borom këram muy dund naqar boobu boole koog naqaru kër gi bu yàggee day faatu nit ku nekk am na loo xam ne fa nga mën a yem kon ñu koy tegante ñooñu la ñuy soññ na leen nekku leen ci dara ragal leen yàlla ndax la nga defee ne pouvoir boobu nga defee ne yaa ko moom ba jël ko di ko bajantoo ba nit ca far ka doxe feebar nit ca di ko xalaat ba far ca génn àdduna yow de saa bu la dëddoo rek naqar dikkal na la ba ngay faatu te boo demee bakkaar baa nga fa mbokk yi ku dugg ci hôpitaux yi mbaa nga dem ci tribunal yi ñuy tasee ay diggante danga naan ab yar dem na yoonam sutura na ko yóbbaale ma ndeysaan yërmaane na ko man doo leen ma fi bàyyi ndax keppaar googu laa am jullit ga naan ñun ñii est-ce que ay jullit lañ ndax lii bu demee nu fi jullit di saxe jukkay alxuraan ak sunna ne loolu duutu fi am ndax ci yooyu lañ mën a ne kon nañ leen xoolaat suñu bopp teggiwaat suñu tànk te xam ne lu baax rek mooy li gën waaye lu dul lu baax baax ak ko gën adduna lu gàtt la ku ne ngi dem ci façon bu ne te yow doo fay doo bàyyi mukk yow mi xëy fajar ñu ne la fajar ngay ñëw ci sëriñ ba mooy woote de heure boobu ñu ne la ginnaaw tisbaar naaju tàng woow yi nga ne fa tegg sab añ di waaxu boo demee ñu lay yëngali tëni mbaa ñu lay fasal nga ñëw di ko sotti ci añ beeg di ko suul ci leen di yëkkati bopp lal ya di ko ca def ragalal yàlla ba tëral sa mbokk jigéen mu leer na ne tëraay bi yow génnoo ci waaye danga koo defoon ngir bëgg sa puukare ak sa bànneexu àdduna dem nga ba feebar bi tar na mitti na ngay wër la nga defoon bëgg koo dindi ci kër gi nee neen xamul foo ko def ay mbokk yi ci loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mën naa jéggale lépp ba mu des bokkaale moom may ci kenn lenn lu dul foofa rek te bokkaale ko mooy nga utal ko ndend mooy nga dem di jëfandiku ci keneen yaakaar keneen diis ko leneen mu lay jox leneen nga defe ne yaa ci nekk yàlla dendam gi moo ko moom de yàkkamtiwul dara te ñi nga xam ne ñoom la ordonné ci faatu ak dund ñooñu benn seconde du ci tege te amul lu ci yokk nañ bàyyi xel ne ay doomi aadama kese la ñun ñëpp dañuy ñibbiwaat ca kërug dëgg ga yàlla na yéex ña fay dem gënuñu ñu de waaye ñun ñi fi bàyyi ñoom it ñun gënuñu leen waaye ku ragal yàlla yenn nii doo ko def waaye ku amul daray ragal yàlla nag sab xol wow koŋ foo jaar di def yoo nga xamante ne bi safaan la ëllëg mu indil la mbugal moo xam ne rëccu rek moo cay mujj yal nañ ci yàlla musal